jaa ngeen jëf mbokki internet yu Rewmi Média dañuy ñëwaat ak yéen ci seen écho du jour dañu koy dooree ak seetatal bi nga xamante ne si kii di président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko woote woon nag ndiki tey jii yemook benn fan ci weeru juin moom nag jëm kon ci plateforme bi nga xamante ne si moo di kon seetal suñu réew waaye nag ki nga xamante ne si daal moo di président bi daal kon bi mu ko wootee kon daal bàyyiwul ñi nga xamante ne si ñoo di ay militant ak seen partisan wala képp koo xamante ne si bëgg na ko ci réewum Sénégal nag mu wàcc ci terrain boobee nag mu bank ay loxoom waaye moom mi nga xamante ne si moo di président bi ci jëmam kon ma nga ca mbedd ya ànd ak ñi nga xamante ne ñoo di population bi kon li nga xamante ne si moo di boobee la setal ndax kat moom mi nga xamante ne si moo di jëwriñ ji daal kon daal ginnaaw bi nga xamante ne si kon joxe woon na boobee nga xamante ne si kon moo di boobee la mbir nag kon daal wàccut kon daal toog fa nga toog waaye nag mi ngi ci mbedd yi kon yorog baleem nit ñëpp nag di setal nit ñëpp nag li nga xamante ne si daal moo di loolu nga xamante ne si woote nañ ko nag di plateforme boobee di setal suñu réew daal kon ñu mën ko caa gis nag ba xam ne daal moom mi kon wóotuwul ba pare toog moom mi nga xamante ne si moo di kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence monsieur président de la république ba tax na daal ñu baree bari tamit nee nag li nga xamante ne si moo di woote woo bi daal laal na lu baree bari ci li nga xamante ne si moo di lu amoon ci 1er juin benn ci jàpp ki nga xamante ne jàppoon nañ ko Ousmane Sonko jamono ji nga xamante ne si kon doon def kon tournée nationale am fii nga xam ne mooy ci réewum Sénégal nag ba ñu jàppoon ko kon ci réew mi boobee kon daal 1er juin la woon ba tax na kon ñu bari tamit nee nañu daal li nga xamante ne si kon moo di mbir mi daal dafa historique kon ci réewum Sénégal ba tax na kon di gën a historique daal ci réewum Sénégal ni ki jamono ji jàpp kon 1er juin bi kon moo di jàpp googee nga xamante ne si jàppoon nañ ko kii di kon premier ministre bi kon di Ousmane Sonko ñu bari nag kon samp ab laaj kon taxaw ne kon ñi nga xamante ne si kon ñoo fi nekkoon jamono joojee kon ci li nga xamante ne si kon moo di bopp réew mi daal ñoom war a ñoo xam ne kon ak nguur daal yàlla koy joxe ndax 1er juin 2023 boobee daal ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko kon ci lañ ko jàppoon kon yóbbu ca kaso ba waaye nag 1er juin kon 2024 moom kon mu nekkoon li nga xamante ne si moo di jëruñu ilimaan yi di premier ministre kon topp kon ci ginnaaw ki nga xamante ne si kon moo di président bi kon nag ñoom war a ñoo xam ne kon daal jamono ji nga xamante ne si kon ñoo ngi doon def loole kon xalatuñu woon ne kon ñoom ñi daal danañu wàcc kon foofee nga xamante ne fa lañu nekk nag ba tax nag ñoom daal nee nañu kon li nga xamante ne si moo di mbir daal kon suñu borom moo koy joxe tax na kon nag jox na ko ki nga xamante ne si moo di kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag son excellence président de la république kon moom it mu jaataan kon ki nga xamante ne si mooy leaderu Pastef bi kon di Ousmane Sonko ngir nag ñu mën a doxal kon seen projet bi nga xamante ne si daal kon joxoon nañ ko Sénégal yi waxoon nañ ko Sénégal yi nag ne kon moom la ñu doxee kon ci réewum Sénégal waaye nag lépp loo xamante ne si def nañ ko ci tamit kon daal muy setal boo xamante ne si kon woote nañ kon ni ki tey jii fu nga xamante ne si moo di fépp kon ci réewum Sénégal waaye mu mel ne kon daal kon ñu bari nee nañu daal loolee kon lëjjuñu ci ndax kat Sénégal yëpp kon wàcc nañ ci terrain yi kon ngir setal seen i koñ waaye nag ngir seetal seen gox ak goxaan yi nag ngir nag kon daal li nga xamante ne si moo la président bi woote daal kon ñu mën ko caa wuyu waaye moom mi nga xam ne moo di président bi kon daal li ñu seetlu kon daal moo di kon wóotewul ba pare nag toog wala kan mu woote ba pare tamit nag daal di toog fa mu toog kon daal di seetaan nit ñi waaye nag kon ma nga ca kon fa nga xamante ne si moo di kon foofee ca terrain ba kon daal yorog baleem nit ñëpp kon daal gàddu ko kon di seetal kon nit ñëpp waaye nag ki nga xamante ne si kon moo di Ousmane Sonko tamit ñëw beneen seetal boo xamante ne si kon daal yëkkati na kon jëmee ko ci ñi nga xamante ne si ñu daan duubal xaalisub Sénégal fii ci réewum Sénégal nee na kat li nga xamante ne si kon daal moo di luubal googee bu ñu jàpp ne kon daal dana fete fenn wala kon daal day naxasaay waaye nag kon képp koo xamante ne si bu waxoon na ci xaalis Sénégal rek dana xam ne kon dana ko goqi nu mu gën a gaawee ba tax na kon daal nee na kon du ñu mayee dara nag ci yi nga xamante ñoo di sàcc yooyee ba tax na kon daal lépp loo xamante ni si jël nañ ko ci réewum Sénégal ndax xam ne kon daal xaalis boobee kon des na ko fay nu mu gën a gaawee ndax kat kenn mënut a yefal ay sàcc ba pare nag sa réew kon bokk ci réew yi nga xamante ne si moo gënoon dool ci àddina ba pare nag ñu sàcc ay milliards yoo xamante ne si kenn xamul nag fu ñu ko jaarale waaye nag lépp loo xamante ne si kon jël nañ ko ci réewum Sénégal dinañ ko génne nu mu gën a gaawee waaye nag mbir yi du ay fayantoo du loo xamante ne si tamit nag ak jaay ak ñoo nekk ci pouvoir la wala ñoo nekk ci doole ji waaye nag lépp loo xamante ne si kon def na ko ci daal mooy jubbanti Sénégal bam na ko jubal ko nag bam na kocc ne koroj moo tax kon si plateforme yi nga xamante jël nañ ko wala nag mbir yi nga xamante ne si kon ñoo ngi koy def ci réewum Sénégal daal ñu di ko def moom mi nga xamante ne si moo di Ousmane Sonko waaye nag mu fàttali tamit ne li nga xamante ne si daal kon moo di mbir yooyu daal képp koo xamante ne si kon nekk na ci moo xam million la wala milliard dana ko génne nu mu gën a gaawee ndax kat nag seetlu ne ko sàcc gi daal metti na lool kon ci jamono yi ki nga xamante ne si moo di président bi fi jaaroon di kii di Macky Sall waaye nag kon du tax nag ñu bàyyi dara lu tolloog tarfatalaay ni ci milliards yooyu nga xam ne sàcc nañ ko nag te képp koo xamante ne si kon jëlee na fi milliards rek wala ay millions ndax xam ne kon daal dana ko fay sénégalais yi ndax mënuñoo wax ne kon dañoo nekk ci pays bu ndóol ba pare nag di sàcc ay milliards yoo xamante ne si daal ëpp na dayoo nag ndax kon mi nga xamante ne si daal moo di premier ministre daal kon tamit fàttali ne du ak fayantoo du nag jaay doole goo xamante ne koy nekkee waaye nag ak am réew nag boo ko bëggee nag seetal daal kon boo ko bëggee tabax kon daal da ngay tabax def fondement boo xamante ne si kon képp ku ca taxaw daal du daanu ba tax na kon moo tax ñu jël loolee nga xamante ne si mooy initiative boobee daal ngir nag kon
dindiwaat kon li nga xamante ne si mooy sàcc gi ci réewum Sénégal ba pare nag lépp loo xamante ne da nga ko tabax kon daal ñu tabaxaat kon ci réewum Sénégal kon daal yéen ñi nga xamante ne si ñu topp suñu site bi di Rewmi Média ñu leen koy faral di waxee bu leen fàtte partage te abonné dana jokk doole pass bi waaye dana tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim réew ngi mën ci jot